maji numéro 2 mi ngi wax ak maji numéro 1 néna ko dalal len sen xal mën nañu ko rewati na suba maji la wax numéro 2 mo ngay wax numéro 1 néna ko dalal len sen xel lo wax yow yow lo wax maji néna maji numéro 1 daf ka na yakamti wuñu jëlal sa temps mu na ko mom su mom lay neex su ko neex ñëwëre ba ginaa suba paré na man limu waxé ni musuma gis mo xay ko ci lamb melni xalé bi instant il est prêt lo ligé xalé bi terro ngi daw tay fa yo dem no la ko ma ngi bax xolal xalé bi xolal xalé bi xolal ma djima djine wara ko may ba ba xolal xalé bi neena parana neena ma ngi bax
Fire blood.